mu wax ne ku sant mu dolli la waaye ñun nañ doy loolu ba noppi def yëfi jaam nag nañu sant ba noppi dellu tàllalaat loxo ñaanaat rek won ko ne ko li nga ñu defal gis nañu ku nekk na jàng loolu jàng salatul fatihi wala salatu bu mu man salatul fatihi am na lu bari lu ci nit ñi di wax ak di werante waaye na wóor ñëpp ne ci xam-xam bu wér boo xam ne du ràcc tey ci sa kanam a tax ma nga bàyyi ko ca xadara ba imaamul Bikri radiyallahu anhu ku yër téere gaañu baax ñi daa ci gis turam ak i manaqibam ak li ko yàlla may moom moomu le moo am ab diir mu wàcc lépp jublu ci yàlla rek di ko ñaan rek salaatu boo xam ne benn yoonam nature bi yëpp suñu bologee àndandoo def salaatu na ko may benn salaatu boo xam ne bii su loolu amee salaatu boobu mooy wat yi na ko may benn salaatu boo xam ne bii su nekk bi bokkoon di benn salaatu dana ko wax nit du na bëgganee lëm waaye nit du na bëgganee lëm kufru ni'mati lu'mun nëbb xéewal coxal ba mu ko defee ñu wàcceel ko min hadratil ghaybi ñu wàcceel ko képp ku bëgg kayit googale ba mu ñëwee kayit googale ba mu dikkee kayitu leer la salaatu ba nañ ko binde mbind ma ngay tàmbalee ci ndeyjoor salaatu ba bind maa nga tàmbalee ci ndeyjoor xam nañu bu wér ne soo bindee ci kayit walbati ko kayit fa nga tàmbale woon dafay jóge ca gauche ba mu des kayit ñu wax ko ne ko yaa ko ñaan ñu jox la ko waaye am na boroom bi mooy kan Seexuna Tijaan ku yebut kontar fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur waaye mooy li am mooy li am salatul fatihi ala marratun minha min annaari fidyatun wa mawtun ala alislami iz zaka yurtam ndagam nangu nañ ko góor ñi ne radiyallahu anhu benn yoonu salatul fatihi fidyatu min ñett lañ ko yëpp nga sawara yee ci yow te yomu ci wa mawtun al islami itam allahuma yow yàlla salaatu moom lañ ko ci mun allahuma yow yàlla salli yàlla na nga dolli xéewal ak teranga yàlla na dolli xéewal ak teranga jëme ko ci kan ala sayidina ji suñu sang ala sayidina ji suñu sang ñu ne sang bi kan muhammadin ibni abdillahi rasulillah mooy muhammadin ibni abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam foog ñu feeñal ko ba xam kana lafzu siyaada dafa rëy lafzu siyaada dafa rëy am nañuy kontar loolu waaye siyaadatu boobu mi ngi ci salatu fatiha te min hadratil ghaybi la jóge Muhammad moomu mana Muhammad moomu ñu wax mana alfatixi ka di aji ubbi li ma ñeel la nga xam ne uxliqa tëjee foon na ko rapp kenn du ko tij mooy ka nga xam ne mooy aji ubbi la nga xam ne ni tëjoo dañ na ko rapp te kenn ku ubbi kooku mooy ko ubbi dalika huwa alfatix kooku lu mooy aji ubbi mooy miftaax it mooy miftaax bi ba noppi moo ubbi mooy miftaax mooy caabi moo ubbi mu dellu ci su fekkoon ne du sallallahu alayhi wa sallam yàlla du bind dara. mu dellu ci bu dul sallallahu alayhi wa sallam yàlla du bind dara. du bind jëmm yi. ne ko du bind jëmm yi. du bind ruu yi. du bind
bind jant du bind jant du bind asamaan du bind asamaan du bind biddéew du bind biddéew du bind weer du bind weer du bind dara yamu ca de ne yemu ci wal xaatimi lima sabaqa bi mu ñëwee it tëj nañu bunti nubuwa kenn dootu yónni kenn ne kat wala xaatimi lima sabaqa bi yëpp yàlla ma dikkee tëj nañu bunti nubuwa benn la dootu wax yàlla du yónni benn yónni naasiril xaq ka di aji dimbale dëgg bil xaq ci dëgg mais mooy ki nga xam ne kii mooy aji dimbali dëgg ci dëgg wal haadi kaji andi kaji aji gindi jaami yàlla yi jëme ci seen borom waaye jëmewu leen ci boppam ne wal haadi mooy ki gindi jaami yàlla yi jëme ci seen borom waaye kat gindiwu leen jëme ci boppam ah kay ma nga leen jëme ci yàlla ndax yoon wi yàlla wax ne mooy sama yoon ku ci jaar dàgg ca moom ne ah kay yàlla leen jëme yoon wi yàlla ne mooy sama yoon ku ci jaar dàgg ca moom wal haadi kaji aji gindi jaam yi ila siratika jëm ci saw yoon al mustaqima wa di aji coowooru ne mooy wa di aji coowooru ne mooy aji gindi jaam yi jëme sa yoon nga xam ni mooy yoonu coow woorlu wa ala alihi ak ci ñoñam ne yemu ci waxala ali ak ci ñoom xaqa qadrihi dëgg daraje sallallahu alayhi wa sallam ne mu def ko nag xaqa qadrihi dëgg daraje sallallahu alayhi wa sallam wa miqdaarihi ak puwaaram ne wa miqdaarihi ak poids al azimi ba di aji mag bal azim ba aji mag inna man ne inna man sakkan inna allah dayal qadru sallallahu alayhi wa sallam mooy adduna mooy zahiram mooy batina mooy zahiram mooy adduna ne xadru sallallahu alayhi wa sallam mooy adduna mooy adduna miqdaar ba mooy adduna ak laaxira ak ya cay xew ci kattan salaatul fatiha ngoom ne léegi salaatul fatiha kenn amu ko kenn amu ku ko am da nga koy barkeeloo waaye dëgg Cheikh na Tidiane ko ko am daal da nga koy barkeeloo waaye dëgg Cheikh na Tidiane yow mooy borom ku neex loolu neex wax soo fi jógee ne ku mu neex loolu neex nga wax waaye duñ ña yàcc kenn ku nekk di duufal la nga am waaye nag yaakaar du ku nekk ñuy yàcc mu mel ne ñun amuñu dara yorul dara mu mel ne amuñu dara kenn du ko def kenn du ko def te kenn masul dégg màgg fii ci kaddu te kat kenn masul dégg mu àgg fii ci kaddu par loolu yóbbuwuma ci par loolu yóbbu ko ci waaye dafa am lu tax nag waaye dafa am lu tax war a wax il faut que ma war a tontu il faut kon war a tontu ana ko am ku day ne Cheikh Al Hadj Omar ne ana kan moo am ku day ne Cheikh Al Hadj Omar Fouti radiyallahu anhu wax leen ma ko ku ko am ana ko am ku day ne Hadj Ali Harazim ne ana kan moo am ku day Al Hadj Ali Harazim Cheikh Mouhamadul Ghali kana am ku day Cheikh Mouhamadul Ghali Abdoul Wahab ibn Ahmad kenn ku am ku day ne Abdoul Wahab ibn Ahmad Ibrahima Ar-Rayahi ku am ku day Sida Ibrahima Ar-Rayahi Mahmoud Tunisi ku am ku day ne Mahmoud Tunisi Mouhamad ibn Abi Nasr ak di dem ba adduna ci kenn amu leen ne ñii mu ne kenn amu leen dëgg la mën na am ne dëgg la mën na am waaye fab sa tànk teg ko ci siratal mustaqim waaye nag fab sa tànk teg ci siratal mustaqim woote woo wane woo sa bopp defuloo dara xanaa sax ci sunna rek di ca dund ak i xeex wexam ba Azraïl ñëw jël la jafe na de loolu nag moo tëdd moo tëdd